bëgg xaalis. sama kooraa bi. kon nekku si man. delloo ma sama kooraa. oui nañ jël programme bi jox ko Doucouré. ñoom ñii. Doucouré waaw. wax nga dëgg de. léegi nag bu ko defee ñun dañuy mel ne ay promoteur ci ginnaaw. xale daal bu ñu gisee mag dañuy yaakaar ne amul xel. gis nga Laye Mbaye. Dudu. li ngeen di wër-wëral lépp xam naa ko. sama yu nekk si ay géwél ngeen wala loo leen ay géwél. ay géwél lañu. ma ñëw boole leen tam toog. gis nga yow waroo woon tudd Mbom yow njuur nga waroon a tudd njuur Samb. yow moom yow laay gën a boole dama lay boole ak quoi sosal la. mais dafa am foo xam ne coow waru fa am. coow fu mu xaju la xaju fa waaye xam nga ni man dama ragal. en tout cas daal lenn xam naa ko moom. ay wujju sax waruñu déggoo quoi parce que bu ñu déggoowee rek caaf mën naa xam ci borom kër gi. bu la neexee jàpp jàpp nga may jàpp. ah papa Gonzales yow de moom chaque jour war nga di fi ñëw. ndaxte boo ñëwee kër gi dafay neex sama yaay moom bu la déggee rek day dem di sumeeku di sol. yow mën nga fen dëkk. Tama. waaw suñu colocataire bi nekk fii nii. waaw Tama ngi fa. Tama bu normal. bu normal bu am bum. ñooñ dañuy takk benn jabar waaye dañuy ragal takkaat beneen jabar ndaxte dañuy ragal seen aawaay. waaw. Tama buy tëgg boppam. noppil. ma bañ sama neex dama bañ noppi ma tey yow lu dëgg bopp toppal fële yow ak sa koor man duma jaay dara yow kii man lay saaga. Chez les colocs, my fille c'est ça. Chez les colocs. Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Mame Diarra Déco Sorombe brioche dorée Anne Mariste 2 mu ngi nekk sa droite jano ak Ecobank bi. Smile mooy gu mbégte mi. Woré boutique boo rombee marché HLM xoolal sa droite balaa nga yegg Massalikul Jinaan ci sa ndeyjoor. Déranger Couture chez Vieux Diop. chambre à coucher daal day am ay meubles yu mucc ayib moo tax Mame Diarra Déco daal di jug taxaw ñëw ci seen wet Mame Diarra Déco kenn du yow salon boo koy décorer kenn du moom xoolal ma yi ensemble salon royal Louis XVI ak Louis XIV jóge ba Turquie machallah laf cat dafay am salon 10 places buffet plus 2 miroirs table à manger vaisselier table télé table basse ak 2 tables de coin laf cat Mame Diarra Déco chambre à coucher VIP 11 pièces lépp lay am dafa complet day am ba am table télé lal coiffeuse armoire 10 battants wala 8 battants machallah Mame Diarra Déco décoration d'intérieur demal seeti Mame Diarra Déco Mame Diarra Déco Sorombe brioche dorée Anne Mariste 2 mu ngi nekk sa droite jano ak Ecobank bi jëlal numéro téléphone Mame Diarra Déco 77 478 87 28 Mame Diarra Déco kenn du moom ci décoration d'intérieur Mame Diarra Déco laf cat. Woré boutique boo yegsee ci rez-de-chaussée bi ba fekk garniture yi jóge ci garniture yi dem ci qualité tissu brodé tenue mini Rubia multigama xoolal ma cotonnade bi nag boo ci yëkkati moo gën a mucc ayib gën a doon qualité jeune fille yi ñoom ñëpp dañoo bëgg di ñëw Woré boutique xoolal ma xale yi ak ñoo bëgg la fa yaa lii ci Woré boutique ñu ñëw tànn seeni yëf Woré boutique lépp luy pirxa original am nañ ko ci njëkk yëpp muy yéen pirxa original loo am pirxe am na sax pirxe ba 1 million jëm kaw waaw xoolal ma Eva mi ngi ci brocart yi de Eva brocart la wut si tey ba noppi xool soie yu rafet daal di ko ci teg soit de qualité supérieure soit booy wut ci adduna bi ñëwal fii ci 2e étage bi waaye Woré boutique daa indi collection dallu boppam boo xam ni dafa dem créer ko daal di indi li nga xam ni moom moo di collection bu doy waar xoolal ma lii ci dàll ak saat 2e étage yu Woré boutique lépp luy yebbi lépp luy teral goro lépp luy xew mbokk yi xoolal ma voile brodé yi voile douti tissu pour homme bazin pièce par pièce fil à fil pièce par pièce xoolal ma Fatima yi nag ay pièces su Fatima yu dul jeex détail wala en gros ba noppi Woré boutique boo jëndee ba noppi mën na laa livrer yow jëndal rek Woré boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96 avec Woré boutique toutes les femmes sont chic.
nañ jël programme bi jox ko Doucouré. ñoom ñii. waaw. nga dëgg léegi nag bu ko defee ñun dañuy mel ne ay promoteur ci ginnaaw maanaam ñun ñooy promoteurs yi ñoo ko jox affaire yi. yee wax nga dëgg booy te fii Sénégal sax loolu fi am. non looloo gën. suul bukki suul li bukki la. waaw sous-traitance. day gis koo xam ne du maçon. waaw mu jël liggéey maçon jox ko maçon bu paree jox ko wàllam jël wàllam. jeex na noonu la ñuy def fii. xoolal yow Gonzalez mii doy na la exemple Gonzalez a ngi nii caabi yi mu yor yëpp daa moom kër yi te mu ngi nii moo koy luwee tee caabi. xanaa xam nga Gonzalez. waaw dina dem ba ci yàlla du ko sous-traité. barke Rasulullah. mais leen rek moo ma jaaxal booy moom bongo la yor. ay booy yow fay la kon nga yow xanaa xamoo yow xelu bongo. waaw boo ko ubbee ci biir. waaw booy tamaa nga fa sabara nga fa jémme nga fa. nga dëgg te Doucouré day woy. waaye kooku xoolal lépp lay dem. temps la am temps dafa am temps. nañ ko sëf programme bi bu ko defee ñun ñu mel ni ñooy bailleurs yi wala promoteurs yi ñu bàyyi ka affaire bi. non booy dañ ciy génn. mais naa la wax benn affaire. bul mu sa wax Doucouré lu ñu fay. man kay yow laa xalaat. te yow man mii sax waxagoo ma lu ñu fay. yaa fi doon wax sànq léegi nii affaire bi man la booy xam. saa bul toog sama jikko waay. déet man la booy bul toog sama jikko waay. Ablaye. Tambacoo. Tambacoo yow la moo tax nga mun di yàq les Tambacoo tamit. yow Ablaye gën na ma soo fii. Tambacoo la moo tax nga mun a yàq les Tambacoo. waaye non waaye ko soo nga naan ay kii. yow la moo tax nga ñaan kenn du la yónni. yow di nga dem ba àllaaxira di yónni. di nga ko jëndi de. te ma la fa gisee it àllaaxira yow laa yónni téyel. bu ma gaañ. waroon nga ñaane rek. yow ñaan nga torop. mel ni njombar. te bu paree kenn du ko si ëppale. mu ye du laay du ak laay waxal waay bu kër gi yaa ko ñoom la ñoo dugale ci bopp njaay lu ne ñoom ñii waaye àddina wa naxante la rek ak waxtaan amul solo. wuy ma waaw jaay ko amul solo. jamais dans ma vie. jaay ko nga dem exposition ba bu ma la yàqal sa liggéey jaay ko loolu sama maam laa ko doon woon maa ko moom may la ko jaay ko amul solo. yow ñaata maam nga am. maam yu bëri am naa ko. déedéet mais kii mooy sa maam. dëgg waaw voilà donc lii am nga lii su lii cosaan la. waaw cosaan la ëpp na valeur. waaw amul valeur. voilà waaw non am na valeur kay. waaw am na valeur waaye amul njëg nga bëgg a wax. voilà waaye bu mu la yàqal sa liggéey jaay ko. kii du ma yàq dara man dama dëgër fit. yow indi sa fit. sama fit mooy fan sama fit a ngi ci man. man leer la. waaw léegi boo dee la yaa sama dërët. man de bëgguma sa liggéey yàqu. yow doomu Kajoor doomu Lat Joor doo ñu jaay dara lii ëpp na valeur lii sa kooro maam la chérie. du ma ko jaay kenn déglu lu may wax Lat Joor ko amoon fit la daan xeex waaye yi am na ci yoo xam ne daan na waxtaan du toujours la daan xeex toujours du solution. dama lay wax rek naxantel ak moom nga jox ko. xam nga lu ma gën a metti si man. xam nga lan la. di ma proposé ay weccit. weccit ñaata la wax. imagine toi. 200 millions. mu. 200 millions. mu ne ko jamais. yow la yaa da ngaa dof. man dofuma jinne jàppuma. 200 millions mooy weccit. yow lan moo dul weccit ci yow. yow xaalis yow li nga xam ne yow xam nga ne xaalis dëggantaan la mooy ñaata ci yow 200 millions ngay dof lu sama ko jaay ko jaay force. mais yow lu tax da nga bëgg xaalis genre lii. ana kooraa bi. koro nekku si man. delloo ma sama kooraa. du ma laa del du ma bañ. lii cadeau la. teranga kenn du ko dellu. jaay ko bu ma fontoo de 200 millions mooy weccit. lii ëpp na valeur. sa kooru maam amul valeur. bul wut valeur. lii ëpp na valeur boobu. lii sunu tekki ci la nekk. tekki nañu abadan. jox ko. kaay leen gis nga yéen li ngeen doon wax seen biir néeg lépp dégg naa ko dara raw ma fii laa toog di leen déglu ngeen wax rek di mbel loolu nag lépp ak sama nopp bi tege yéen daal kon ndakate yéen ay géwél ngeen léegi. Mbome fii duñ sa morom de. yow tëjee ma sa làmmiñ bi yow dégg nga ma. waaw wax naa la ko. yow moom yow commencé di ñu dépassé nag lii. dafoo leen. dina meju leen laa leen wax li ngeen doon wax lépp dégg naa ko yéen daal kon léegi yéen ay géwél ngeen
yëg ma ko woon lii la géwél naan yar sa kuy ba màgg rek balaa mu mbëgg kenn yow lay njëkk a mbëgg. yow lay njëkk a mbëgg ma ne ndax yéen ñaan ñi léegi ay géwél ngeen loolu laa bëgg mu leer sama nopp bi. ci lan la yow ci lan. du ngeen ma wax xalal damay ñëw dem sama tonton Gonzales ak sama yaay boole leen comme que nangu woo leen maa wax ay géwél ngeen tiriyaan xaalisu jàmbur bi di ko jël yéen tànn biir jàmbur lu seen yoon. meex la mu ne kii naan ko ay waaw xam nga woo Paa Doucouré moom daal loolu seen yoon. yéen géwél ngeen. dañu doon yor nuyoo. sama yu nekk si ay géwél ngeen wala loo leen ay géwél. ay géwél lañu. ma ñëw boole leen tonton. gis nga yow waroo woon tudd Mbong yow njuur nga waroon tudd njuur Samb. yow moom yow laay gën a boole dama lay boole ak koy musal la. Mbong bàyyi li ngay def. bàyyi noonu nag. dama leen di boole. Mbong Samb voilà li ngay fooy baaxul de. yaa ngi dégg li nga wax li ngay fooy baaxul de. waa léegi yow li nga dégg lépp melal ni déggoo dara rek. dégg naa dara te dama koy wax. waaw wuñ xanaa xam nga suñu xarit nga. waaw. lii boo ko defee da ngay jaxase diggante kër ak kër te loolu baaxul. waaw du xanaa sa yaay te musu laa wax loolu. famille kenn du ko yàq. nii la kay. te xool gis nga yow boo naree sonn man mu jaabante yi ngay def dem di jënd di ñëw saa yu ñu yónnee jox ñu demal. garaawal man mën naa demal sama bopp am naa ay tànk. bu ñu boole yow tamit boobu Samb di dégg ndigal yow tamit. doo leen ay géwél tànn mbiru jàmbur ngeen tiriyaan na xaalisu kooku lekk ko yéen sabar xamoo leen ay sabar ngeen ne da ngeen di tëgg. dëgg ba dinañ ko bàyyi dinañ ko bàyyi dégg. ay mbong yow ñun ñoo far de. Mbong sunu gaañ nga Mbong. bàyyi noonu mu seet rek yow tamit. dinaa leen boole de. bàyyi leen ma dama leen di boole. waaw ñun bàyyi dañu wax bàyyi daal dégg bàyyi dégg. xarit nga waaye. bu wax dara dégg. ak Samb. Mbong. yow da ñuy soxore 200 millions kër gu mu dëgg foofa toj jaay ko bu ma wuy ma jaay ko kooraa bi dinaa la wutal beneen kooraa bi amul benn valeur. ma ñëw jigéen ñi dañu war a am confiance ci suñu jëkkër yi. waaw ñu am xaalis. waaw jigéen du baax loo may dénk. léegi 30 millions. waaw. je veux te donner confiance. man ma dencal la ko. waaw man mii ma denc ko. waaw yow sama jëkkër n'est-ce pas. Kimbing Tang Kamara la ko yettaloon moo ko yettaloon Kimbing Tang Kamara woolu sa maam ba mu ñëw mu jox ko kooraa bi sa maam di dee la ma ko jox. ma doon ko ci moom waaw. lii amul valeur. leket la kii kenn mënu koo jënd ci àddina. sa maam la kii mooy kooraawu sama maam ca Kimbing Tang Kamara cosaan la kenn mësu koo teg bët yaa ko mës a teg bët dénk naa la ko. lii bu la ci tubaab yi fayee 500 millions sax bu ko jaay waaw li ëpp na milliard buur Kimbing Tang Kamara moo ko jox loon sama maam. jaay ko bu ma wuy ma jaay ko kooraa bi dinaa la wutal beneen kooraa bi amul benn valeur. xoolal lii ëpp na valeur chérie mais sama njëkk. kooraa bi amul benn valeur kooraa dong la amul valeur sa maam da koo yettoon noonu rek jox ma ko loolu du dara. pour moi yow góor bu góoree nga da nga profiter si xaalis kese yow lu tax da nga bëgg xaalis lii ëpp na valeur boobu parce que c'est l'amour tu m'as donné avec tes beaux yeux là ak sa feeru maam xam nga loolu ëpp na valeur boobu du ma ko jaay. te jël sa làmmiñ bi jaay ko bu ma fonto. lii ëpp na xaalis boobu yow doo comprendre sax. baax na dama lay jëndal beneen dama lay jox beneen kooraa sama kër maam bëri na ay kooraa yaa nga fa. jaay ko man maa moom sama kooraadu mayu ma la ko woon dama la koo dénkoon. man may naa la xaalis non n'est-ce pas. bu ma fontoo la yaa bàyyi dëgër bopp li may jotale ak yow lu ma la wax nga dëgër bopp ñëpp a xam ne la yaa suñu xulloo yëpp dëgër bopp la man sa borom kër laa lu ma la wax danga koo war a def génnal kooraa bi ñu jaay ko 200 millions nee ko c'est d'accord. ne tay ne suba ne jamais ma bañ. gis nga yow ku dëgër bopp xaw ma sama neex xaw ma sama naqari jaay ko sa fa xaj nga ci de. nga ne lan. dama lay fase de. fase ma. ma fase la.
am nga fit boobu. ma fase la. waaye yow yaa ma fase pour benn kii. loolu nga may wax. yow tamit da nga dugg si ay chantage boobu. yow doo rus sax. yaa ngi di def ay chantage sa jabar. noppil. ma bañ sama neex dama bañ. noppi ma tey noppi ma suba. duma ko jaay tey duma ko jaay suba duma ko jaay jamais. yow lu da nga dëgër bopp. toppal fële yow ak sa kooru maam man duma jaay dara. yow kii man day saaga naan ma yow ak sa kooru maam. sa kooraa maam yow sa kooraa maam ci sama kooraa maam ma may la ko ñun bax la 200 millions nga naan. ma dëgër bopp rek. sox nga trop sax. dégg nga làmmiñam wi mel ni tooke kii ku ngand làmmiñ a ngi nii kii naa ko mos a ñuus si secret yoo xam ni kii naa ko mos a ñuus yoo xam ni waaw kii Léa Jaay Gonzales pour cériser bëgg lu yomb moom opportuniste la ñaari jama la am mbaaco xadi xëri mbagu mbaaco ginnaaw toolu njaay da koy raasatu waaye ñu ngi faal yow sama oto bi fa ñu faal yow sama mutation bi yàgg na de waaye dimbali ma woy man sonn naa ci taxi yi loolu rek ngay wax waaw d'accord inshallah ciao waa Gonzales mais namu naa la de. mais kii du madame l'indépendante hein mais maa la raw. ci loo nekk. maa ngi nii. dama gëj naa la gis de. yaa ngi doxal. mais gëj naa la gis yow laa ko war a wax parce que yaa ngi gisatuma la ci appartement bi lu tax. moom la ñëw fa bi ma lay indi somb bi fekk nga fattu te xam nga ban heure moo jotoon bi ngay fattu noonu. yaa sa jabar. bon en parlant de loolu déjà man gisatuma say yàq muy benn ñaareel bi mooy booy defeyaa yooyu muy laay ak duudu sombi bi est-ce que xam nga ñoo ko lekk ba mu jeex. da ngay wax rek. muy laay ak duudu sombi bi est-ce que xam nga ñoo ko lekk ba mu jeex. da ngay wax rek. bàyyi luñ ma ci pepp. ak sombi bi la ma ca composé yépp ñi am nañ fit nag. ñi am nañ fit de. sombi bi boo ciy wax sa xol day jeex. moo taxit jaxase naa leen. keroog mayu ma leen dara. maa gaañoo dama leen mais faw ma jaxase leen. mais dañu lekk gis nga li ñu lekk. en tout cas daal say gaay lañu say xarit lañu. non mais dañu commencé ëppal parce que nit bi ñu la waxee yamal fii yamal foofu et puis maa ngi leen fekk ñu xiif xam nga di kaas déjà man waruma leen jox lekk ma ñëw ñu bokk sombi bi ñu def ma niñ ma def nii. en tout cas sombi de moom sombi la ci biir sombi yi moom soo ko ñamoon dootoo lekk fenn sombi. non nañ bàyyi boobu sombi parce que non daf may kii daal. mais nag appartement bi moom li tax ma gëj fa moom yaa ma gën a xam. ndax gis nga saa yu ma fa ñëwee fekk fa sa jabar day amaat beneen comportement boo xam ne daal mooy loolu te yow xam nga ni man duma ragal te duma delloo avance. waaw mais damay bàyyi mu sedd. mais ni ma la déggee nii dafa mel ni da nga dëgg bal bi. non tant du dëgg bal pour ragal sax. mais dafa am foo xam ne coow waru fa am. coow fu mu xaju rek xaju fa waaye yow xam nga ni man duma ragal. waaw baax na en tout cas daal lenn xam naa ko moom ay wujju sax waruñu déggoo quoi parce que bu ñu déggoowee rek
caaf mën naa xam ci borom kër gi wóorul daal wóorul. gon lu fi indi wax boo wax wujj yooyu. waaw non dama xam ni wujju xam nga ñaari wujju yu déggoo loolu baaxul parce que ñooy ànd di tegandoo seen i deal teg seen i plan xam nga di la tànc fii di waajalandoo seen i yëf loolu ba loolu moom loolu yàlla nañ ci yàlla musal. gon danga fàtte man ak Mbacke ñoo bokk benn papa xam nga damay dégg naan wujju bon man ma jàpp ni wujju du dara fii ku nekk sa aaw bopp nga waaw ndax nag soo ayee yaa xam na ngay tojee sa bopp janax gis nga jigéen dangay xajam ci loolu mat sa jëkkër seytaane fas ko ci sa lafu sër di ko toppatoo gis nga fu mu dem da yàkkamtee ñibbisi du xuloo du xeex du gajjante du màttante loolu téyewul góor de depuis góor xam nga soxlawul pression yu metti ak coono neexal la rek neexal nebbal def ko daal comme bébé soxlawul loolu loolu kese la wax de moom xam naa ni Biram Yaasin ñoo ko bàyyi maa jooro sala bi maa lay woo wuy naa la aw leer Biram Yaasin ñoo ko bàyyi maa jooro sala bi mu ni ko bu la neexee jàpp paa nga ma yeg jàmm waaw góor yow yow daa mel da nga xam lu ñu la doon doyee. man moo client woowee wala nit woo ma. voilà propose sama bopp. waaw xam nga rek yéen a ngi toog. da ngi nii. ba jàmm la rek. waaw jàmm la. ni ngeen ma ensonné noonu day par force dama war a ñëw urgent lan la ba jàmm. non léegi ñun dañoo nekk ay producteurs quoi. waaw léegi nag daa am ay ndaw yu bëgg ay kii. benn tànn beer. boo xamante ñun léegi nag. waaw leen seen yére yi. booy bi la rek. da ngeen problème. booy bi la rek. wax man. léegi lan nga may doyee. su ma naree baal yal naa doonu. waaw loolu la ñu xool. yow xanaa léegi dañoo bëgg a tëgg nag benn kii. ji nga jigéen ñi si koñ bi ñoo bëgg benn sama ñun. waaw ñun ñoo bëgg organiser benn tànn biir. dama ko siif. waaw parce que dafa am ay xonk ndox maanaam ay tubaab. waaw yoo xam ni dañoo gis Facebook man ak moom. waaw léegi nag après ñoom ñu bëggoon ñëw fii nag. waaw bëgg nag ñëw xam suñu aada ak suñu cosaan. très bien. très bien macha allah. man ak duut nag suñu xel wër ba. dajul kenn ku dul yow. jërëjëf. man du ma nekk dernière position wu kenn. di ngeen wëree ba noppi. wër ba xam ne amatul pexe. ngeen doog a ñëw ci man kenn du ma mujjee jël man. xel comprendre noo de. suñu xel maanaam. seen xel. waaw suñu xel. après mu daj la. léegi nag après ñu ne pour ñu jox la ko daal. waaw programme bi. tànn biir bi maanaam nga jàppale ñu si. léegi nag comme yow xam nañ ne ni nga mel su aada ak cosaan. xam nañu ni nga amee rythme. ndax waxtaan nañ ko. kañ la mën naa ma xat nag. parce que du ma leen nëbb sama bopp. ci loolu. lan la dama laa jox lu kuy xat. programme bi daf may songandoo. damaa nduróo ku libre ni mais nit ku xat laa. du ma comprendre dégg naa nga waaw damaa xat. dëgg la yow xanaa kon ci bénévolat ngay kii. lan. bénévolat ndax yow da ngay dëgg rek te yow doo am xaalis. loolu sama vie privée la. am naa wala yoruma maa ngi xëy di liggéey rek moo ci am solo. la may denc ak denc ma sa yoon newu ci dégg nga ma. mais tubaab yoo leen bëgg a gis quoi dañoo bëgg a gis xam nga. dañ leen bëgg a gis yéen ñaar. yow dañu surtout yow bëgg nañ la gis. ok damay xalaat daal li may ragal mooy jéeg bi ci koñ bi dañoo organiser programme te damay ragal programme bi mbëkkanteeg seen programme te boobaa yéenay ñàkk. tamam benn. non du boobu. du ñooñu ñii xale yu ndaw yi la xale yu ndaw yi ci koñ bi fii nii. mineur yi waaw xam nga tubaab moom dafa bëgg jeunesse daal. ok yéen tubaab ñu leen gisee. waaw ñun Facebook nag lañ ñu gisee. léegi nag ba ñu gisee après ñu contacter ñu. léegi nag après ñu ne ñu dañoo bëgg daal. waaw ñëw fii Sénégal. pour découvrir culture bi. léegi bi ngeen photo wul tax dugalee ma ci photo bi. photo bu yàgg la non photo bu yàgg la waaw photo bu yàgg la. yàlla baax na. sedd na xol. mais booy yi liñ ma def keroog métti na ma trop. non yaa bàyyi booy foofu ci kër lu leen neex def lu leen neex booy dañu ëppal léegi. xaw ma yaa leen fa bàyyi xaw ma mbàccoo leen fa bàyyi. non xam nga léegi booy yaatal bi ñu leen di yaatal ñu comprendre daal. say gars yi
kii kan la waaye. wàcc nga. wàcc nga. waaw. naka mu. yaa ngi sooy wàcc léegi bi nga wàccee mën woon jubali sa chambre teg sa saak nga soogay ñëw boo fi déggee sa papa Gonzales taqalu ko la nga ak sa sago yow. yow xale bii. koy jàmbur waaye. du sago ci yow de. ah papa Gonzales yow de moom chaque jour war nga di fi ñëw. ndaxte boo ñëwee kër gi dafay neex sama yaay moom bu la déggee rek day dem di simmeeku di solo di simmeeku di solo boole kase ay reetaanam. gën a gàtt may sosal de. loolu daal la fi nekkee. yow man baax na. yaa may sosal de. ah yàlla baax na. loolu doy na waar de. yow da xam nga sa yaay. tey nag dama leen a bëggoon a léebal léeb bu neex. yow mi waaw ñaari xale yu jigéen la woon astafurlaa benn xale bu góor la woon bu ndaw ak xale bu jigéen léegi nag ñoom ñaar dañoo nobante ku nekk da ko rus a wax sa morom léegi nag benn jour buur bi woo leen ci digg penc mi ne leen ku nekk na wax sa morom dama laa nopp léegi nag benn xale bu jigéen jóge fu sori daal di ñëw tas affaire bi. mu jeex. mu jeex kay. xale bu jigéen boobu nag moo soxal. waa Mbong loolu moom say waxi bopp la wala danga ko déggee fenn wala dara. suñu maître baa ñu ko jàngal tey. d'accord. wax waxi gone de. wallaay nga xam ne giddoo ko ndax ay waxu mbëggeel. ne loolu seen maître moo la ko léebal. kon su ma la déggee daal ñaani nobante moom dañ ko war a wax amul góor amul jigéen. baax na. gone da daan wax waxi gone. léegi ah yow waar woo. yàlla baax na. daal ñëw ba mu sotti. Mbong Samba Mbong mooy capacoli bi ci kër ga lu mag ñi teg rek mu teg ne léegi nag daa am benn festival bu ñu war a dem foofu. léegi nag il faut ñu xam ñu nekk nii di tëgg. rafet pour ñu waaw. non bu ñuy dem ñun ñëpp. waaw parce que ñoom moo tax ñu gën a bëgg sax. nga ñëw yow nga teew. bu ko defee nga màggale ñu. léegi daal li ma bëgg a xam mooy lan ngeen bëgg ci programme bi. waaw dégg na programme bi li ñu ci bëgg mooy. dañoo maanaam dañu gisoon suñu photo Facebook. waaw ñun ñaar ñu dend. yéen ñaar dend waaw. waaw léegi ci biir programme bi. ñu saf ci daal. ngeen saf ci nan. noo ngeen ci safee. yéen ñu organiser programme kay saf ngeen ci. bu kay loolu. lu ngeen soxla waa tëgg quoi. waaw ñu accompagner. ngeen bëgg a jouer. tëgg di jouer waaw. la xale daal bu ñu gisee mag dañuy yaakaar ne amul xel. gis nga Laye Mbaye. Doudou. li ngeen di wër-wëral lépp xam naa ko. man magi démb laa bokk. du ma seen moroom. waaw déglu ma rek. ngeen mel ni ku nekk ci peggub teen. ngeen di wiiri teen bi ñu ku ne yaakaar ne ndox leen tax a jug wala baag bi. benn ñoru leen ci. du baag lañ wax fii de. te waxi olof laay wax déglu ma. d'accord da ngeen bëgg ma jàngal leen tëgg programme bi jot ngeen dem si programme bi duma ci bokk. yàlla loolu ngeen bëgg. du ngeen ma sërëxal. yàlla da ngeen may wax dëgg rek. non demeewul noonu nag dugg rek yow tamit. waxaal bi nekk benn wax. barki téere maam yàlla loolu bu ñu ko naree def yàlla ñu gaañ. valide naa ko bi nga waatee ci yàlla jeex na. téere yàlla kenn du ci foofu. loolu la. waaw ni la mën a ne. waaye nag je pense que un des deux du mën a nekk tey du ñu mën a répété. dañuy jàpp beneen bés ndax bu ngeen ma ko teeloon a wax. damay jaar Ngéwël central àbb fa benn ndeer ak benn cóol wala benn mbëng-mbëng. wa ilaa ma wut tama ñu mën a répété comme que benn bongo rek a fi ne. dañuy bàyyi ba demi ñu doog a commencé répétition yi. da ko dul jar. lu tax. ndax am nañ tama fii. tama fan. fii ci biir kër gi. waaw néegu Tambaaco. waaw wala dëgg. tama waaw suñu ko locataire bi nekk fii nii. waaw tama ngi fa. tama bu normal. bu normal bu am bum. lépp bu am der bu ñu foos ba. foos ba lépp am galañ. waaw yow kay jeex na dama indi tama ji. léegi. indi ma tama ji. uy dama jox tam. indi ma tama ji. du kaay ànd. nii dem nii yow tam. lu ma naka tayal yow. benn tama lu ci ñaari góor yàlla wut.
tama kay ak ban taay la yor ba ngeen koy bokk yéen ñaar di ko indi. non non comprendre loo de. c'est que tama bi si kii la nekk ci kii nu mu tudd waxande. waxande waaw. waaw léegi nag il faut ñu teggi waxande bi. ubbi ko. yow moom explication moo doom yaram. waaw damay ñu koo fekk ku ndaw ma gën a bëri wax rek. lu ma waroon am ci yaram yëpp expliqué na ko day wax rek fexe leen bu ngeen ànd na ngeen bokk benn douze rek bu ngeen demandoo douze ngeen demandoo douze lépp. bu gëti ngeen sama waañ bi. kii. billaay man ak yow mënuñu. ndax xam naa ne fi ñuy jotee fi la ñuy jubboo yow. yow jaaxal nga ma. Kambaar yaa ngi araw de. waaw te yéen a toj sama leket. keroog ni ngeen def di dang-dangi ba toj sama leket bi këpp sama araw bépp. yéen xam naa topp ngeen ma xaw ma fan ngeen ma topp. waaye laay doo ko topp nag laay moom la petite histoire de xanaa moom même bu ñu juddoo sax hôpital. daa doon wër di xeex si hôpital bi soo amul jàmm. wàññil xew yow. non ndax ma la de doo médecin dañ ko doon wër pour perfuser ko affaire mais dañ koy wër ci hôpital bi yëpp. yow mën nga fen dëgg. bul bëgg lu ma neex bay fen baaxul bay fen baaxul. sa araw yi rafet na de. waaw man xam nga damay bëgg di def cosaan maanaam di togg di araw di defar ay fonde ay laax calcul yooyu damay neex. waaw tonton Gonzalez. waaw. ma laaj la. laaj ma. lan moo tax góor ñi di takk ay benn jabar ñaari jabar ñetti jabar ba ñeenti jabar te jigéen ñi ñoom duñu mën a am benn jëkkër ñaari jëkkër ñetti jëkkër ba ñeenti jëkkër. waaw loolu diine moo ñu ko permettre te loolu diine góor la ko permettre mais pas jigéen góor mën na takk ba ñeenti jabar mais jigéen moom loolu dañ ko interdire loolu nag diine la yàlla moo ko wax faw ñu respecter ko noonu. mais tamit c'est pas parce que permettre nañ la nga am ñeenti jabar da ngay takk di teg di takk di teg am na ñoo xam ne dañuy takk di teg te mënuñu ko financièrement après loolu mën na la sonal. am na ñoo xamante ne dinañ takk wala ñu ragal a takk parce que ñemewuñu seeni jabar xam nga ak yu mel noonu am ñoo xam ne dinañ takk yoo xamante ne ni dina indi ay jaxasoo féewaloo xam nga ay xulloo xeex jàppal bàyyil su boobaa da ngay yàq sa kër rek moo tax lu ci nit di def daf ko war a xool bu baax a baax. mais am na ñoo xamante ne ñooñ dañuy takk benn jabar waaye dañuy ragal takkaat beneen jabar ndaxte dañuy ragal seen aawaay. waaw parce que am na ñoo xamante ne nii ay jigéen yoo xam ne bëgguñu wujju ñoom tamit xam nga te loolu des fois du neex a gérer mais lu ci mënti am nit ki pour man waroo ko nëbbatu war nga ko mën a expliquer ndax ci sa droit la bokk en tant que jullit am nga droit am ba ñeenti jabar su ma la koy misaal dafay mel ni góor dafa mel ni ban nga ban mën na tooy benn yoon ñaari yoon ñetti yoon mën na tooy plusieurs fois alors que ciment benn yoon rek lay tooy te góor ban la jigéen ciment la te booy takk ñaareel tamit na la fekk nga toll ci nga mën ko parce que mënoo yow sa poche matul sa aawo sax mënoo koo gérer ba pare nga ne da ngay dem di takk ji ñaareel ñu bëri ñi ngi def erreur boobu te loolu baaxul ak fexe ba lu mu jaxase njaboot yi en tout cas man moom xam naa ne bu ma demee bay takk ñaareel faw ma dem ba am sama këru bopp loolu moo gën a wóor parce que mënoo di takk ñaareel fi nga dugal sa aawo nga ñëw ne da ko fay dugal loolu mën naa indi ay jaxase li gën maa nga am sa yëfu bopp au moins nga xam ne kii mu ngi fii kii mu ngi fële ba pare nga fexe jàmm rek di dox ci seen diggante. Embong Samba mbo Embong Samba mbo mo capacoli bi ci kër de lu mag ñi teg rek mu teg ne ak muus mu ye du laay du ak laay bu kër gi yaa ko ñoom ñoo dugal ci bopp njaay lu ne ñoom ñii Tama buy tëgg boppam. te surtout yow da nga am loo xamante ne moom lañ koy lekkee mooy sa xaw ma kook lañ koy xaw ma mbattu yi nii mooy yi ñuy naanee fonde. yii ndëg bu njëkkoon moom lañ doon naanee fonde. yii lañ war a delloo sewaat di def ay leket toog
xam nga ñëpp boole supp ñuy tubb di naan ay kook yooyu xam nga yooyu dafa. xam ne boo tibbee fonde bu tàngee sax nga uf ko. waaw maa la wax loolu. dama xam yow. Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Mame Diarra Déco Sorombe brioche dorée Anne Mariste 2 mu ngi nekk sa droite jano ak Ecobank bi. Smile mooy gu mbégte mi. Woré boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96. Bonjour papa, bonsoir maman, teranga Sénégal.